leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte. Parental Live di leen sensibiliser di leen wax ni football kenn du ko fayal muy benn. talent soo ko amee nga nekk Sénégal nga nekk xale jëlal sa temps pour yàkkamti. parce que tey am na boy yu bëre yoo xam ni Qatar lañ leen di yóbbu ñii Turquie bàyyi leen ñuy fanaan ci aéroport yi. boy di sonn. man dama ci am ay cas yu bëri yoo xam ne dañ ma daan bind TikTok di ma ko wax dama leen di wax man mënu ma leen a jàppale parce que man mii sax sama bopp doy na ma seet am na ñoo xam tamit dañ leen di indi fii ba ci Europe bi. dëgg la bàyyi leen fi ñu mujjee nekk ay moodu sonn. wallaay. mais nag Rox dafa am lu may wax. man su ma dee jox tor ci cas bi man yaayu Bamba laay jox tor Rox xam nga lu tax. munoo am sa doom depuis gàmmu mu dem Bamba nee nañu depuis gàmmu la dem. waaw Cheikh da daan romb yaayu Bamba di ko laaj naan ko ani Bamba mu ne ko Bamba dama ko yónni kër magam. te boobu yaayu Bamba xam na ni Bamba nekkul ci jàmm parce que yaayu Bamba ñu ngi ko doon chantage muy joxe xaalis. bu bëggee jot doomam du jot doomam xam na ni doomam dañ ko kidnappé. te Cheikh ak Bamba ay xaritu benn bakkan lañu ñoom ñoo doon ànd suba ngoon guddeeg bëccëg. léegi Cheikh bi ko Bamba envoyé message Cheikh ñëw na ba ci yaayu Bamba laaj ko ni ko man de Bamba nee na ma naa ñëw man ñoom fi ñu nekk waa Rox lan moo tere yow boo xamee ni bu fekkee yow li nga bëggal sa doom moom nga bëggal doomu jàmbur yow sa doom nan la nekkee ci ay jafe-jafe loru ba pare di bëgg iri beneen doomu jàmbur pour mu ñëw foofu nekk xaritam yow leeraloo ko li am. ah doy na waar de. nañu waxante dëgg quoi. Bamba tamit yow nooy amee sa xaritu benn bakkan. yow nga nekk ci ay jafe-jafe wóolu ko ba tey ji ñu koy lor te yow nga xam ni fa nga nekk nekkoo ci jàmm parce que juste ñag yi nee nan la il faut nga woo sa beneen xarit pour tamit pour yow nga mën a libre donc moom dafa jaay xaritam. dëgg la mais man loolu noonu ngàcc pour ñu live ci il faut que famille bi. kenn ñëw ci ñu ñëw waa ñoom buñ ma kiyee nañ ñëw contacter ma taala leen live ñoom ñu ñëw expliquer mais loolu tamit louche na de. Rox. gis nga bu mënuma la expliquer ñaata doomu aadama ñaata booy lañuy arnaqué ci ay wàllu football. man dama ci jot ay cas yoo xam ne dañuy expliquer kaay ma wax la xoolal secte bi tam bari na léegi de. gis nga côté Ghana yooyu. ak ay côté Côte d'Ivoire ak Bénin dañoo am ay secte yoo xamante ne dañuy jël xale yi di leen nax di leen dugal ci seen secte yi dañ lay xool lan nga gën a bëgg comprendre nga. ñu di la ko naxee bu dee da ngay football ñu gëm loola ne dañ lay def loo contrat bu dee da ngay def lii ñu dañ lay def gis nga côté boobu surtout ay Ghana ay Bénin yooyu ay secte même Côte d'Ivoire jeunes yu bëri dañoo dof parce que dañ leen a jël dugal leen ci ay secte comprendre nga ñuy maye ay xaalis yaa ngi dégg ñu yor xanaa gisoo Côte d'Ivoire doo gis kii ñoom ñu ngi leen di woowee les opérateurs économiques moo nekk ñi nga xam ne ñoom ñooy baatare ñoom la ñuy woowee les opérateurs économiques da nga ciy gis xale boo xamante ne du am sax 20 ans mais day taxaw nii ci soirée de Bordeaux wala nga gis ñu ñëw mais day maye somme boo xam ne yow sax da ngay tiit. ñooñu la plupart xam nga ñan lañ la Rox. ñooñu brouteurs yi la. Côte d'Ivoire ñoom loolu la ñuy def léegi gars yi dañoo changé beneen méthode bu njëkk ay brouteurs la ñu nekkoon mooy maanaam dañ lay woo appel vidéo mel ni jigéen mooy wax ak yow capturer say vidéo wala ñu arnaqué la comme ni ñuy def fii meeru tubaab yi gëmloo leen amour di leen laaj ay 300 000 euros ki 200 000 euros ndax leen lekk seen xaalis booy Côte d'Ivoire ñoom loolu la ñuy dund mais c'est-à-dire gis nga secte bii nii tête bi na bu état bi defee liggéeyam tête bi dinañ ci jàpp ay sénégalais parce que néewu Cheikh kii bi néewu Cheikh Touré bi booy bi dee. néewam waaw léegi moom ngàcc est-ce que xale bi dafa dee dëggantaan est-ce que dafa dee est-ce que koor bi gis nañ ko est-ce que jéemuñu koo nëbb ne dafa dee pour bëgg a laajaat lu gën a duun wala bëgg chantage bi gën a est-ce que tamit koor tam nag feeñ na est-ce que tam nag du ñu teey ci lii parce que comme ñoom dañ doon chantage di laaj xaalis est-ce que rey nañ ko au fond est-ce que jéemuñoo teg loolu rek pour bëgg a gën a am gis nga thèse bi nga wax nii Rox thèse bi nga wax nii am na ñu bëri ñoo xam ni bi affaire bi defee buum ñu bëri loolu la ñu xalaat mais bul fàtte ni maanaam polisu Ghana bi tamit dafa def communiqué wax ni carrément que ni kooru Cheikh Touré ñi ngi ko bàyyi ci à 200 kilomètres de Accra
ci benn morgue te il paraît que benn sénégalais bu tudd Issa moo ko fa déposé. donc daf ko yóbbu hôpital mais bi mu demee bi sénégalais bi demee hôpital dafa ni Cheikh Touré dafa accidenté. mais affaire bi révélé wul loolu. xam nga ngàcc lan laa lay laaj. ana ki ko doon guidé pour mu ñëw maanaam waaja ko fa jiitu. guidé ko kooku moom anam kooku moom deewul. moom laa lay waxal nii yow Rox kooku moo tudd Bamba kooku moo nekk xaritu benn bakkanam kooku moo njëkk dem te bi muy dem dafa nëbbatu Cheikh xamul fa mu jëm léegi kooku bi mu demee nag ba gars yi kidnappé ko di ko laaj ba amatul lu mu joxe xam naa ci la ko ñag yi ni il faut nga andil ñu keneen tamit foog nga piéger keneen mu ñëw léegi moom nag après ci la bind Cheikh ni ko Cheikh fi ma nekk neex na ñëwal ba pare ni ko Cheikh avant le 10 daf la war a fekk foofu ci la Cheikh mu teg pression. Cheikh mais taxawal may expliquer la wuyu ma. maa xam nga ne kooku noonu indi Cheikh. kooku dafay liggéey ak Ghanéen yi. kooku dañ ko kidnappé. non kaay wuyu ma. ngàcc xaaral tuuti. ku ñu kidnappé. ñu ne la indil keneen. ñu rey kooku te yow kenn reyu la. kon mu ci la bokk. loolu xaaral rek wuyu ma xalaatal tuuti. ngàcc xalaatal tuuti. parce que tey jii ku ñu kidnappé. ñu ne la indil keneen. nga indi keneen. ñu rey kooku yow ñu bàyyi la kon kooku moom ñoom ñooy liggéey. day kooku man ci sama jàngat ci li ma dégg nii. kii lu mu wax non on l'a menacé yéen da ngeen a neex dama bëgg ngeen ubbi seen xel yi tuuti te ngeen déglu li kii wax dama ne la kooku du complice loolu da koy teg pour wan leen ne moom jaayul Cheikh pour mën a setal deram mais kooku moo Ghanéen bu ñu demee ba biir xam ne benn link la boo xam ne peut-être am na sénégalais am na Ghanéen am na burkinabé am na ivoirien am na malien maanaam ñoo xam ne ñoom ñoo kompaloo noonu pour def dil bi mais kooku billaahi man ci li ma dégg nii bokk man ci sama xalaatu bopp man nag la engagé mais lii nii mu gëmloo ne moom dañ koo menacé pour mu indi kii loolu c'est pas vrai wax bu dofee nopp ya koy dégg war a wér kooku day liggéey ak ñoom lan moo tax ñu rey Cheikh bàyyi ko moom mu dund. waaw man li tax ñu rey Cheikh bàyyi ko mu dund loolu laa lay bëgg expliquer. waa ñëwal. Rox dama lay expliquer waat déglu mu baax dama ni Bamba xaritu Cheikh bi woo Cheikh ni ko Cheikh da nga war a ñëw parce que centre bii ma nekk baax na maa ngi fi ci jàmm ak lépp. Bamba moomu moo njëkk dem Cheikh moom moo gis yoon bi am keneen ku ko proposé moom mu daal di dem léegi kooku moom mi ngi dem ci période gàmmu moom depuis gàmmu la seen waa kër commencé bi mu demee la seen waa kër commencé yaay ji déggatu ko bu baax ñuy laaj yaay ji xaalis di ko chantage léegi dama lay expliquer ñaari thèse man li nga wax dàquma ko comprendre nga li nga wax dàquma ko mais dama lay expliquer leneen Rox tey jii si tey bu fekkee dañ laa jàpp menacé la ni la pour nga libre il faut nga tayle keneen te booy ñoom ay xale lañu il faut nga woo sa benn xarit man su fekkee Rox mooy sama xarit te Rox mën na wóolu man Rox laa mën a woo daal di koy wax ni ko booy fi ma nekk neex na ñëwal pour mën ko convaincre loolu mooy benn thèse bi deuxième thèse bi mooy Cheikh bu dee dañ ko rey xam nga nan lay demee amaana Cheikh dafa doon bañkat bi mu demee ba ka gars yi parce que Cheikh tamit chantage nañ ko ba laaj xaalisam ay som ba laaj yaayam ay som xaalis ba yaayam joxe ko léegi su fekkee ni nag Cheikh moom dafa nekk bañkat nekkul défaillant mën nañ ni ko Cheikh il faut nga andi keneen Cheikh ni leen defuma ko te damay ñibbi ñu rey ko xeex ak moom parce que Cheikh morgue bi ñu ko yóbbu ñoom seen communiqué lu ñu wax hôpital bi dañ ni carrément dafa yaramam dafa am ay coups et blessures donc Cheikh dañ ko ba mais léegi kaa may expliqué la ngaaj dama ne la Cheikh dama ne la ki ko woo ne ko ñëwal kookoo daas paaka ba mu egg jox ko ñooñ ne ko rey moom laa lay wax ko koy defee yaa bi moom mooy Bamba parce que kooku am na frère lan moo tax gidewul frère am pour mu ñëw lan moo tax gidewul seen waa kër mu ñëw lan moo tax mu xool Cheikh rek mu taamu ko ci gars yi ma wax la benn affaire Rox lii nii man li ma wax man la engagé mais man sama gis-gis na ma Sénégalais yi baal mais yaayu Bamba li mu def rafetul parce que yaayu Bamba elle était au courant que ni Cheikh fa mu jëm baaxul parce que yaay Bamba ngàcc may ma tuuti ngàcc maire bi ma gis ñu dékkal ko micro muy wax maire bi boo xoolee ci kanam gi sax y a quelque chose dara safu ko maire bi umpal xoolal mësta umpale ak doomam
merci beaucoup. umpantalewul ak doomam te ñoom seen famille boobu am na lu ñuy nëbb loo xam ne tey jii ñooñu xanaa xamoo yoon ci boppam da leen a war a jël. police da leen a war a jël teg leen fu tàng jër ñu wax li xew. parce que am na loo xam ne waxuñu ko ci wax ji man gis naa maire bi muy def interview mais wax dëgg yàlla yonent bi ku ñu rey sa xaritu doom nga gis du nekkul tristesse du choqué ngay jéem a sauver sa peau ma gis frère bi tamit di jéem a sauver peauam naan waaw kon man de nga xam ne kon am na lu louche am na lu nekk ci biir gis nga ñii seen doom ci li ma gis dama gis ne day liggéey ak Ghanéen yi xanaa xamoo des fois sax libi gii ngay gis nii di nga ci gis koo xam ne day dem libi pour jàll dem ba benn instant muy dem di liggéey ak naari libi gii nii ngay gis nit ñi dafa dem dugg tey am na ci sénégalais yoo xam ne tey ñu ngi liggéey ak naari di leen indil ay nit naari bu ñuy dóor sénégalais yi ñoom ñoo ciy bokk des fois naari naan la kaay ñu jox la kenn koo xam ne dégg na olof kooku jël téléphone bi naan dama koo fekk fii ak nangam sàngam ak gis nga yooyu mën naa dem moom ñu kidnappé ko mu dem ba mujj gi muy liggéey ak ñoom mais gis nga lii am na lu ci louche loo xam ne te lii dinaa ci rëkk te bu ma ci rëkkee lu bari dina feeñ. parce que kaay ma may la leneen Rox. waa. kaay ma may la leneen est-ce que xam nga ni Bamba bi nga xam ni moom moo woo Cheikh magam bu mu bokkal ndey ak baay mu ngi ci kër gi bi ñu laajee seen yaay dafa ni magu Bamba bi sax daa waroon ànd ak Cheikh dem waaye dafa feebar Rox kan muy gis voyage football nga nekk xale bëgg football boo feebaree sax di nga dem nañu waxante dëgg te nee nañu Cheikh ak magu Bamba bu mu bokkal ndey ak baay ñoo waroon ànd waaye jour bi Cheikh dee dem magu Bamba bi dafa feebar loolu megul sens. non loolu kii la rek. loolu megul sens loolu genre parce que fii ay xale nekkuñu fi. lii gis nga maire bi dañ koo war a jël teg ko dit wala ñu am fuñ ko teg mu wax li xew ndax maire bi li xew waxu ko am na lu nekk ci biir loo xam ne doomam expliqué na ko ba tey te ñëwul leeral ko sénégalais yi. man kaa bi bis moo ko jëlee amee parce que duulkatu ndaanaan bi moo ko jël amee te waxu ci lu leer ndax duulkat la waaye man kaa bi bis moo ko jëlee tubaarikàlla lu bari lu nëbboon dina feeñu ndax man maire bi laay poussé au bout. teg samay affaire ne leen defe leen ko nii ak nii ak nii ak nii te maire bi dina daanu gis nga maire bi am na lu muy nëbb mook frère am bi ñu doon wax parce que man mënuma concevoir sa doom Luka max maa yees laay sa yaa parce que man mënuma concevoir tey jii yow sa xaritu doom ñu ne la kii dee na yow nga naan sama doom xaw ma lan maire bi boo gisee dafa égoïste parce que maire bi mu ngi naan man la sama moom ki dee sax intéressé wu ko. te wax dëgg yàlla ñoom faalewuñu sax Cheikh en fait. ñoom faalewuñu sax Cheikh expliqué. déggoo li ma la wax dama ne la dafa louche maire bi bët yi taxawul bi muy wax raq ji tamit mag ji la xaw ma bi muy wax tamit. magu Bamba bi. merci beaucoup magu Bamba bi muy wax ñoom ñu ngi wax pour jéem a convaincre sénégalais yi. mais ñoom nañu wax li xew ñoom seen doom soit que dafa bokk ci Ghanéen yi lii nii ñuy def. Rox ñoom ñoo daaneel seen bopp. kaay ma wax la de gis nga affaire secte yi ak affaire clan yi ñii daa bari de te Sénégal léegi billaahi wallaahi nit ñi xaalis sëkk lañ gëm xale yu bari léegi dañoo bokk ci ay secte am na xale yi dama ne la Sénégal gi am na ñoo xam ne ci ay deru xaj la ñuy jullee te Sénégal gii lañu nekk dama ne la di fa yeewoo am na ci xale yoo xam ne ci secte yi ñuy dugg bu ñuy julli dañuy dummóoyu penku comprendre nga dafa am secte yoo xam ne day gaaw a maye xaalis fii am na xaalis yu gaaw yoo xam ne boo xoolee rek parce que dañ lay appal dañ lay jox ne la à l'âge de 40 ans à l'âge de 40 ans nga dem am na ku tudd Zari Lady Boss benn Ougandais la te kee takkoon ko Diamond Platinum gis nga Zari moomu jëkkëram ji Ougandais bu doon vivre Sud Afrique la Afrique du Sud jëkkëram dafa bokkoon ci secte yooyu ñoo nekkoon de xawma booy xawma lan gang boo xam ne ku leen xamul ci àdduna amut or bu rafet tubaarikàlla oto bu rafet Ferrari oto bu rafet lu dul or
maanaam benn gang la boo xam ne xaw ma nan lañ tudde woon seen bopp fee lañ nekkoon Afrique du Sud kenn ki moo nekkoon jëkkëru Zari mais moom dañ koo jox ci alal ji mais dañ koo appal ne ko à l'âge de 40 ans bi muy am 40 ans juste ci la dee jour bi mu amee 40 ans ci la def accident ma di la wax ne la secte yi dafa bari gis nga Côte d'Ivoire presque xaaju jeune ivoirien yëpp dañoo dugg ci secte yi am na ci ñoo xam ne benn lañ koy defee da ngay gis des fois ñuy sol ay yëre yu rouge da nga ciy gis koo xam ne day nekk Côte d'Ivoire ba mu yàgg mu dem Bénin bu ñëwee indaale xaalis bu bari boo xam ne ñu koy woowee le opérateur économique les 5503 y a pas ton deux tu fais la fuka nga gis ñuy jël xaalis bi nii di ko juug gis nga lii bis ma ci rëkkee ñëpp dinañ toog parce que man dama cee am yu ma xam foo xam ne ay Sud Afrique ak kenn la ciy doon mais dama gis ne yow da ngay insister rek nga ne yow nekkul ne ñàkk ñoom ñoo leen fay indi ay sénégalais comme ñoom ñoo leen fay indi mais yow kii. am na ci ñoo xamante ne ay anglais sax la ñuy làkk. waaw léegi ba ma leeral tuuti. waaw gis nga maanaam dama lay expliquer histoire CUNET ci boppam nga comprendre. ki njëkk a indi CUNET Afrique il s'appelle Amaral Fofana c'est un Ivoirien yaa ngi dégg moom moo ko njëkk a indi fii Afrique mu développé foofu Côte d'Ivoire après mu indi ko Sénégal fii nii en 2015 si la ñëw Sénégal fii si lañ invité woon sax ay El Hadj Diouf ak ay maanaam Tafsir Abdourahmane Gueye pour expliquer maanaam pour jéem a crédibiliser affaire bi boobu nag nit ñi xamuñu woon yaa ngi dégg. moom moo ko fi moom maanaam Amaral Fofana moo ko fi njëkkee donc si ñag yi la tàmbale web mais tey jii nii juste maanaam dama leen bëgg expliquer du ñag moom mooy jël téléphone am di la woo ne la ñëwal sa mbokk mu la ñuy dem ñu gëmloo ko affaire ba mu gëm ne li la ciy tekki moom mu woo la yow man foofu laay waxee ak yéen néew ma leen ñag yi bokkuñu si ñag yi maanaam ñag yi dañ ko fay def bër nañ fa di ko fa def mais ki la fa woo laay wax man néew ma ñi ko créé ba ci kaw de ki la fa woo laa la wax ki la fa woo sa mbokk la nekkul ñag moo la woo man foofu laay waxee boobu laa bu ngeen comprendre ñun fu ñu nekkoon ñun wallahi y a plus de 50 jeunes yoo xamante ne nii man boog benn yoon sentir ma ni sax maa ngi Côte d'Ivoire su ma génnee la sentir maa ngi Côte d'Ivoire wallahi azim olof kese lañ fay làkk wallahi azim ay sénégalais pur et dur ñoo fa nekkoon barki salaatul fatiha li ma leen wax nii fi ma nekkoon man y a plus de 50 personnes yoo xamante ne ay sénégalais pur et dur lañ man foofu laa bëgg nga comprendre maanaam ki la fa woo man kooku laay waxal parce que man ñag yi maanaam moom ni mu fa demee ak li mu gëm loolu garaawul loolu problème am la mais ki la fa woo moom ba convaincre la ba nga ñëw un Sénégalais comme toi te sa frère la man foofu laa bëgg ngeen comprendre carrément. waa léegi yow tey ba nga ñëw fa c'est un Sénégalais. salaam waa léegi yow tey jii Black maa ngi lay nuyu sama frère léegi yow tey jii. yaay ñoom Bamba ñii ma gis ñii ak kii est-ce que ñoom tam amuñu ñoom tam nag lu ñu xam kon kay Bamba kon moom xam na kon moom laa wax li xew kon moom complice la. non maire bi moom bu leen ko ci dugal maire bi du complice. lan moo tax kenn du ko ci dugal non bul nekk du ko ci dugal parce que laaj xaalis bi xaaral rek déedéet taxawal non Sadio kaa ñu waxtaan nag parce que nag wax dëgg yàlla nag bu waxtaan amee ku ci nekk da ngay wax li nga xalaat mais peut-être yow sa xalaat mën nga koo jël mu engagé la mais tamit nan lañ mën di laaj yaayu Bamba xaalis muy joxe te Bamba tamit moom bu nekkee victime comme Cheikh kon yaayam tamit war naa vécu loolu xanaa moom tamit ñu koy laaj xaalis wala kon kay bu fekkee Bamba victime la kon affaire bi kon ci yaayu Bamba kon la njëkkee ci laaj bi. léegi ma expliqué la tuuti. waaw maanaam gis nga ni fa Cheikh demee ba ñuy laajte xaalis Bamba noonu la fa demee ba ñuy laajte xaalis moom tamit Bamba boo laajtee yaayam wala nga laajte seen famille dinañ la wax ñoom lu ñu dépensé si Bamba ba mu fa nekkee Bamba ala kulli xaal woo na seen i parents wala soit moom mu liggéey xaalisam mu dépensé ko fa. soit woo na seen i parents léegi man loolu laa lay expliquer nga ni yow nañ ci génnee yaayu Bamba. léegi Bamba moom noonu ba muy dépensé xaalisam xamul woon ni ci CUNET la koy dugal yaa ngi dégg léegi ba mu ko dépensé ba pare ñu présenté ko CUNET bi après dafa gëm ba mu gëmee carrément léegi ci la convaincre kenn pour mu ñëw léegi loolu noonu parents Bamba yi ñoom mënuñu ko xam
mënuñu xam la fa nekk parce que ñoom dañ la koy wax naan la carrément bul mës a wax say parents ni carrément yaa ngi def QNET léegi gis koo xamante ni day toog foofu noonu di fen ay parents naan mu ngi Espagne wala mu ngi Allemagne maanaam Bamba moom leeroowul ak parents mi dañoo jàpp ne mu ngi si jàmm mu ngi cool donc mu ngi liggéey waaw léegi mu tekki wala jaar na fi génn fi ñoom loolu la ñu jàpp ñoom parce que Bamba loolu leen di gëm la Bamba du leen mës a wax ne QNET la nekk du leen mës a wax ne maanaam ki mu fay woo pour dugal ko ci réseau QNET la loolu ngeen mënut a comprendre yaayu Bamba ku ko wax dara tooñ ko yaayu Bamba xamu ci dara wallahi lazim xamu ci dara am na benn femme waaw Sadio li ngay wax ni taxawul da ngay wax nit ñi dëgg parce que QNET bi maanaam tey jii ñoom ñi nga xamante ni ñu fi dugg dañ leen a menacé dañ leen a signaloo ay pacte loolu mooy dëgg bi parce que pacte yi ñu leen signaloo moo tax maanaam tey jii Rox lii nii c'est maçonnique lii nii c'est maçonnique parce que ñoom buñ fa demee dañ leen di signaloo ay pacte buñ respecté wul engagement yi ñoom dañuy perdre seen vie wala ñu ne leen dañuy rey sa parent nangam loolu moo nekk ci QNET parce que QNET c'est un réseau boo xamante ni dafa dangereux non man xam naa li nga wax ni du ma ko wéy frère déglu ma maa ngi lay déglu boobu ba tey yaa ngi wax maa ngi lay déglu boobu ba tey QNET waxal sénégalais yi dëgg bi nga xamante ni bii moo ci nekk booy dañ leen kii man ba may xam réseau QNET sax du léegi ay année 2000 laa ko xam gis nga Gana bi ngay wax noonu ñi fa dee ndax QNET kenn xamul ñaata la année 2023 am na 4 jours congolais yoo xamante ne dañ doon jouer ci biir championnat congolais bi sens lañ am dañoo rëcc loolu mooy dëgg QNET parce que li ngay def ni promotion QNET la da ngay wax sénégalais li nga xam ne fi nga xamante ne fa la vérité bi nekk mooy maanaam tey jii booy yi dañu ñokk seen sago parce que ki fa njëkk a dem kooku la ñuy njëkk a menacer parce que dañ koy bloqué ne ko boo indiwul ay nit tey ji duñ la bàyyi te boo indee ay nit di nga am xaalis xooy ko xaalis bu ko defee kooku day xool téléphone am ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk jour expliquer leen bu leen ko waxee bu boobaa ñooñ tamit seen xel dañ naan diwkat mu ngi ci condition yu baax ci hôtel lañ ko logé ci diw nañ ko def nanga loolu mooy waral booy di déplacé wu di dem mais xam nañ ni contrat ñu koy signé contrat booy bu ñu koy signé nan lañ lay signé loo contrat di la dugal ci ay car naan la da ngay jaar Burkina Faso te Burkina Faso boobu noonu ci boppam président bi dafa signé décret pour interdire QNET Burkina ne képp ku koy def buñ la mais taxawal ma wax leen Black dafa leen tànk Black mii nii ngeen di wax Black dafa am place u couturière Burkina Faso Black def na ay ati at diggante Burkina Faso ak Niger ak Côte d'Ivoire moom tamit li muy wax ni bu leen ko xeebal ndax maîtriser na ko ndax am na place boo xamante ne place su boppam la place buy ñëw di jaay ay yére africaine te mu ngi Burkina Faso c'est que sénégalais problème mooy nit ku nekk da ngay ñëw ñu weddi la ñoom bu ñu xasee ba jox kenn bopp rek mais tam bu leen xeebal nit ñi seen xalaat parce que débat la boo xamante ne dañ koo ubbi ku nekk li nga xalaat da nga koy wax mais yéen bu leen foog ne li ngeen xalaat loolu moo nekk wala li Sadio wax ñun ñëpp dañ ciy sukkandiku Sadio mën na wax loo xam ne man mën naa cee d'accord kii nii Black mën na cee bañ a d'accord man je trouve logique Black bi lu wax logique mais je crois que c'est deux histoires différentes Sadio t'es sûr que am na rapport ak QNET non wallahi QNET bi ñu demee majorité parti bi mooy man baal ma rek sëñ bi moom ma laaj Sadio mi parce que man dafa man je reste convaincu que dafa mel c'est deux li ngay wax ni ça reste logique mais est-ce que am na réellement que lien ak quoi QNET man ci li ma sukkandiku ci sama expérience ni ma fa demee ak manipulation yi ma fa gis ak ni ñu fay gérer wallahi barki alquranil karim c'est QNET ma loolu laa leen mën a wax kii nag mu ngi wax ay affaire de maçonnique wala promotion QNET bon peut-être loolu xalaatam la dama koy nangul carrément dama la koy nangul mais dama lay xamal ni loin de moi de faire la promotion de QNET ndax man sama bakkan mu ngi si xottu gerte Dakar fii laa dëkk yaa ngi dégg maa leen di combattre ba léegi depuis 2023 amaana yow xamoo ma boo duggee sama compte nga xool sama vidéo ci kaw ba ci suuf tu vas voir si j'ai fait la promotion de QNET ou pas yaa ngi dégg bu baax amaana yow xamoo moom moo tax affaire de maçonnique bi ngay wax noonu sëñ bi affaire de maçonnique bi ngay wax peut-être dund nga ko wala peut-être gis nga ko loolu yow la concerné man ci la ma xam ci expérience QNET ci expérience ni ñu fay yóbbu gars yi wallahi man may soog a foofu noonu sax je pensais que c'était des trucs maçonniques wallahi nazim je pensais que c'était ça mais c'était pas ça
du ay truc man boo gisuma fa loolu noonu li ma fa gis manipulation psychologique la ñu jàpp la convaincre la gëmloo la ay mbir yoo xamante ni carrément yow da ngay dem ba gëm ko à 100%. léegi boo ko gëmee à 100% booy woo nit ki maanaam bu ko ne yow lii Qnet la dañ koy naan leenee la wala nga woo ko ci lu mu gën a bëgg nga manipuler ko ci loolu noonu am na ñoo xamante ni dañuy rédiger foofu noonu xool maanaam dañuy def ay demande de visa de fiche de visa canadienne yaa ngi dégg def ko ba mu hyper réaliste envoyé ko seeni parents ne carrément man damay waaj a tukki wala léegi da yow tam da ngay woo ay nit nga indi leen léegi nag mais boo bëggee ñibbi du nga nangu bàyyi maanaam du ñu nangu bàyyi noonu nga ñibbi dañuy fexe nga jéem a comprendre naan la il faut nga comprendre lavage cerveau lañ lay defaral ñu téye la fa dugal la ci saal. yow lii ngay wax nii di la fen di la Sadio. Sadio lii ngay wax nii dafa xaw a niroog MLR yi de comme genre MLR yi. MLM système MLM la marketing des réseaux. waaw. Rox gis nga kii bi Qnet nan la ñuy commencé ak yow gis nga ni Forever Living ni muy commencé ak yow bi nekk Afrique ñoom noonu la ñuy commencé ak yow parce que dëkk yu bëri yi nekk ci zone Afrique bi dañ ko bañ ba bàyyi président yoo xamante ni bi maanaam tey jii dañ cee signé ay décret ne bugguñu ko ñoom seen dëkk léegi nag Qnet bi ni ñuy attiré gars yi d'abord par des ventes mais c'est maçonnique Qnet bi ku la wax ne maçonnique wul day fen Qnet bi c'est maçonnique ba pare dafa am leneen loo xam ne non dafa am leneen loo xam ne tamit encore moo lalu ci suuf li lalu ci suuf mooy dafa am ay sacrifice ay vie humaine yoo xam ne moo nekk ci biir te gars yi sañu ñu ko wax parce que am na 4 jours am na 4 léegi yow loolu li ma lay wax nii entre 2022 2023 la dañoo rëcc dinaa wër image yëpp nag yónnee ko Rox di nga gis li ma la wax dafa am 4 jours yoo xamante ne bii Congo lañ bàyyeekoon même Ghana biñ nekk nii fa lañ kii woon c'est pas la première fois muy am ay victimes ak affaire yooyu c'est pas la première fois xëy na léegi la ci Sénégalais yi doo jot mais li nekk ci biir moo gën a garaaw sax li nga xamante ne bii mooy visible ci kaw ñi ciy dugal ñu ci bëri xamuñu ci tous parce que ñoom c'est des victimes parce que dañ leen di embobiné yow li ngay wax lavage cerveau moo ci gën a ndaw dafa am loo xamante ne bii. mooy li varié naan. gis nga li varié naan li ngay wax nii loolu moo nekk ci biir. gis nga Black li ngay wax nii wallahi lazim doguma la yàlla bu la dee dog li ngay wax nii yàgg nañ ma ko wax mais man ci li ma mën a basé wu mooy man ci li ma dund ak ci sama expérience ndax man 1 mois laa fa am comprendre nga. léegi su fekkee loolu gisuma ko parce que man dugguma ci. léegi su amaana su ma ci duggoon ba ci biir ba dugal sama xaalis ba defal dinaa xam loolu noonu mais man loolu du ma ko mën a xam li ma mën a xam daal mooy manipulation yi ngi manipuler nit ñi. tegle naa 3 ans chaque 2 semaines dama doon dugg Ghana boobu pour régler fa am affaire yu mu fay régler c'est que booy li ñu leen di gëmloo mooy da ngay am xaalis loolu lañ lay gëmloo signé loolu la pacte nga signé pacte bu ko defee yow dootoo mën a génn boo waxee dañ naan la yaa signé pacte bi te dañ lay wax lu leer boo demee say mbokk wala keneen day dee booy yu bëri jot nañ ci pourquoi mënoo leen wax nit ñi ñu ci bëri waxuñu dëgg bi loolu foofu la dëgg bi nekk li ci nekk moo gën a garaaw junni yoon li nga xamante ne bi gars yi waxuñu ko parce que c'est des trucs très man de li ngay wax nii en fait man dama bëggoon expliquer. man mii de dama ko dund moo tax dama amoon sama benn copine bu ma bokkaloon classe léegi ñu toog ay temps dégguma ko gisuma ko mu jékki saa ay statut foo xam ne nii ci avion la duggoon et tout ça après ci laa ko messager ma ne ko jànk félicitations et tout ça mu ne ma waaw merci beaucoup et tout ça mu ne ma man maa ngi nii Canada soo bëggee ma boole laaj ñi nga xam ne nii ñoo ma indi mu ne ma te dangay làqatu bu ko kenn yëg léegi moom bi muy dem moom benn meilleur ami moo ko yóbbu woon te lim ma gëmloo la ko meilleur ami bi gëmloo woon ne ko boo ñëwee ba foofu dangay dem Côte d'Ivoire ngay njëkkee soo njëkkee Côte d'Ivoire après ñoom ñoo lay yóbbu Canada dangay def Côte d'Ivoire ñaari fan doo ko dem Canada léegi man mu laaj ma sama CV mu ne ma dangay soxla CV ak 25 000 yoo xam ne frais de dossier moom mu dugalal ma ko parce que affaire bi par sens la mën nañ ma woo mën nañ ma ñàkk a woo léegi ma waxtaan si ak sama papa ne ma est-ce que wóor na ak sama yaay ma ne ko bàyyi ma tànte léegi bi ma tàntee ma envoyé ko sama CV sama photocopie d'identité avant ak arrière bi ma ko envoyé ak 25 000 ñu toog une semaine
mu ne ma dinañ la woo si yow laa nekk di la lijjanti ñu toog ñu njëkk ma woo ma raté appel bi ma woo ko ma ne ko man de raté naa appel bi ki ma woo woon jotuma ma ne ko kon ñàkk naa mu ne ma déedéet bul wax loolu dañ lay woo da ngay am chance dañuy am chance pour woo la léegi affaire bi xam nga nu muy demee man après si la ma waaji bi ma woowee français ñàkk la doon làkk français yi leerul te numéro bi ma woowee numéro Côte d'Ivoire la te ñoom dañ ne après dañ lay yóbbu Canada léegi ñoom dañuy def le tout ba yow soo demee ci avion yi da ngay def vidéo da leen di jaral yow nga génn ñoom ñu jox la xaalis ngay vidéo gëmloo nit ñi ko yow yaa ngi ci jàmm fekk nekkoo ci jàmm dañ lay enfermer ci benn genre ne yéen ñëpp fa ngeen di nekk ñoo lay contrôler et tout ça moom bi mu demee njëkk na yóbbu benn copain ba copain bi yegg mais dañ ko newaat mu indi parce que man dama amoon confiance ci moom mu ne ma da ngay ñëw mais bu ko wax kenn yow wóolu ma wan ma ay vidéo yooyu noonu ma yónnee après waa ji woowaat ma mu ne ma may après mu làkk français yoo xam ne leeru mu ne ma une semaine lañ la may pour nga jël vol bi mu ne ma ki la boole ak ñun da nga koy woo moom dina la expliquer nooy def ma message kooku ma ne ko jànq man de alhamdulilah woo nañ ma damay dem ma ne ko léegi nu may def mu ne ma da ngay yónnee 300 xaw ma ñaata mil après ñu ma daggal la billet ñoom dinañ la yónnee fi nga xam ne boo demee ba aéroport moom ngay scanner passeport rek ngay soxla léegi su ma demee ba foofu dañ sam papa après bu ma demee ba foofu ba commencé ñoom dañ may wutal liggéey wutal ma logement di ma jox may lekk may naan nee na après bu ma commencé liggéey dañ may dagg 2 millions après dañ koy dagg nànk-nànk ci sama salaire léegi par la suite ma wax ko sam papa am xaritam bu mu si waxtaanal xaritam bi nekk na la jox ñi nga xam ne ni ñoo la boole ak moom mu ne ma déedéet jaru ko après sam papa ne ma léegi da nga koy woo nekk da nga koy woo appel vidéo nga xool fi mu nekk et tout ça léegi bi ma ko nee léegi dama lay woo appel vidéo ma xool fi nga nekk et tout ça mu ne ma déedéet jaru ko ñoom sax nee nañ annulé nañ jël bi ñu la doon jël parce que dafa fees nit ñi dañoo njëkkante ba sonn parce que boobu xam nañ li sam papa comprendre dañ dekete boobu bi ma koy wax moom tamit mu ngi koy waxaat beneen xaritam boo xam ne dafa war a demaat si moom léegi xaritam bi si la ma contacté man heureusement sama 25000 moo jot a dem moom papaam jot nañ ko lekk 3 millions yoo xam ne daf ko leb banque mu jigi papaam xaritam la jox mu paas dem jëli leen ñoom ñett ñi fa nekkoon ñëpp mais dara jotu leen jàll juste lan lañ leen di doyee bu ñëwee dañ leen naan da ngeen indi sa yeneen xarit ñoom bu ñëwee xaalis bi ñu joxe yéen a koy moom dañ si am ngeen am si après si loolu yéen dajale ba mën a dem Canada léegi pièce boobu la ma bëggoon tourné après j'ai tout compris ba ni mu ñibbisee temps yee la doog a ñibbisi mais defuñu ko dara jotu ko. merci waay maa ngi lay jaajëfal bu baax parce que ñii dañoo comprendre lu maa ngi gis Black mi dugg fii ay maçonnique ay yu kenn xamul man vraiment man lii daf ma jaaxal parce que lii bu fekkoon maçonnique la yow naka nga fay indee keneen ma looloo ma jaaxal. ba pare dañ lay soxlawuñu carrément di safara soxlawuñu di la rey moo tax ma ne la booy bi Cheikh mii nii soxlawuñu di ko rey bu fekkee dee na ci ay circonstances la deewee yoo xamante ni daf leen a échappé ñoom su fekkee clairement que booy bi dee na te ba léegi gëw ma ni booy bi dee na man donc. ci ay circonstances lay dee wala ma de sànq ba léegi maa lay déglu mais man gëw ma ni lii cunette la man gëw ma ko man lii benn réseau de malfrats et de kidnappeurs laa ko foog quoi. waaw léegi comme malfrats et kidnappeurs léegi dama lay laaj léegi Bamba ak. tonton nag. wax dëgg yàlla. mais kii nag képp maanaam diggante 2011 wallahi azim 2011 ba tey jii nii mbokk boo mënti am ñoo ne dañ xam moo ko woo fële Côte d'Ivoire wala mbokkam wala ku mu doon moo ko fa woo wallahi azim ak 99,9% kii nag la fa fekk la plupart dañ fay dem ñu présenté leen ko après bon ñu nekk fa quelque temps ñu mujjee bàyyi dem defe leen di moodu ji foofu noonu. wallahi Côte d'Ivoire boo jëlee 50% ma sénégalais yi fa nekk la plupart du temps loolu lañu fa indee boo demee kër Sëñ Touba bi bu nekk Côte d'Ivoire foofu man moo fa demee man ay sénégalais kese laa fa fekk ñooy ne carrément xaaj bi yëpp loolu lañ leen fa indee dañ leen fa indi ñu présenté leen ko arrangé wu leen ñu mujjee bàyyi dem di moodu ji foofu noonu di liggéey ñenn ñi ñibbi ñenn ñi toog foofu noonu di liggéey
c'est exactement ça affaire bi wallahi lazim barki alquran al karim billahi wallahi billahi lazi la ilaha huwa plus net la li ma leen wax nii dafa leer naa bu fekkee boobu des ñi fa nekk lépp lu ñuy wax ñoom dañ koy xam parce que dañuy jël loo xam ne nii ñoom ñooy contrôler seen téléphone même boo waxee olof ñoom dañuy xam li nga wax lépp looy wax ñoom ñoo lay wax nga wax ko après ñoo la koy wax loolu te jox la xaalis nga dem restaurant nga wane ni yaa ngi si jaamu fekk nekkoo si jaamu fekk yow maanaam fekk yow foofu noonu yaa ngi fay dund xiif ak mar bu kenn xamul des fois dañu loolu la ñu naan attitude lañ koy wax des fois dañuy jël dem ci centre commercial yi mag def fa ay photo wu normal taxaw ñu ne li ma boo ko statué waa Sénégal dañu xam ne carrément yaa ngi si jàmm wala des fois am na boo xam dañuy gëmloo seen parents ñoom ñu ngi Canada dañuy dem ba aéroport ba photo wu foofu noonu photo yu rafet génne ko dugal ko yaa ngi dégg te tamit boo fay woo ñoom day naan nit ki boo ko fi woo nekkul n'importe comment nga koy woowee dafa am approche ni nga koy approché ni nga koy woowee nànk-nànk di ko demandé di waxtaan ak moom nanga après nga proposé ko affaire bi nga proposé ko da ngay xool nag ci lu mu gën a bëgg loo xamante ni loo ko mënti mais Sadio bu ko nekk Sadio li ngeen di expliqué nii leerul de yéen dafa mel ni ay complice ngeen c'est pas leerul de kan mooy tëj micro ñu nii c'est pas leerul de leer li ngeen di expliqué nii Rox yaa ngi may dégg Roro léegi yow loolu léegi yow da may poser question ma tontu la léegi. non Sadio il est logique li muy wax man problème bi mooy man j'arrive pas à faire le rapport entre les deux. ak waa ji xam nga nu mu demee la dama leen ko wax booy bi maanaam ba mu fa demee dafa dem foofu noonu soit bañ ko présenté affaire bi maanaam moom après ba mu xamee ni carrément lii maanaam football bañ ko fa woowee loolu yëpp amul yaa ngi dégg bu ko defee mu jàppante fa ak kenn wala dara mu maanaam li am loo xamante dafa na échappé mais ñoom amuñu ray fa nit foofu noonu. waaw léegi ñu bëri man sama problème Sadio man am na foo xam moom d'accord ma ak yow parce que yow da nga ne yaayu Bamba moom xamul li xew yow da nga ne moom xamul li xew xam nga laaj xaalis bi bu fekkee ñooñ noonu dañuy laaj xaalis jàpp yaayu Seex sonal ko di ko laaj xaalis te bu fekkee Bamba moom tamit victime la kon mère bi kon moom moo njëkk a vécu loolu kañ waxante dëgg voilà. léegi déglu ma maam li ma la expliqué tuuti maam li ma la expliqué tuuti am na benn xale bu jigéen bu nekkoon fële Côte d'Ivoire xale bu jigéen bu fa nekkoon xale bu jigéen bi des fois su woowee nit kooku noonu nag maanaam gëmu ko xam nga lu muy def day woo papaam lay woo mu ne ko yow xam nga li ma fi nekkee parce que moom lu mu woon papaam loolu la papaam di gëm dafay dem ci ay réseau photo dem ci ay aéroport photo wane ni moom mu ngi si jàmm léegi nag suy woo ñu ki day naan dama laa yéene léegi la plupart comme que Sénégal yi naan ak maanaam Sénégal du yéene moromam su woowee nit ki day naan non carrément li góob ko affaire yi noonu léegi moom li mu woon papaam parce que moom dafa woon moom mu ngi dund la belle vie foofu noonu dafa woon ni moom mu ngi dund maanaam mu ngi si jàmm foofu noonu papaam loolu lay gëm léegi nag su woowee papaam da koy naan demal ci yaayu diw nga ne ko man maa ngi fii si jàmm nga expliqué ko carrément man ci li ma fi nekkee maanaam man fii maa ngi jàng maa ngi cool nga woo ko foofu noonu nga ne ko carrément nga indi doomam bi parce que dama ko yéene bu question dama ko bëgg sànq dama ko yéene léegi papaam si boppam mooy sol ay dàllam dem ba foofu noonu convaincre kooku noonu ba kooku dem fa te kooku bu ñëwee indi na fa ñett nit yoo xamante ni bil noonu la leen fa indee te maanaam te ñoom ba mu la indee foofu noonu dañ leen a convaincre ba ñooñu toog léegi bu ñooñu toog dañuy def comme moom nu mu def la même chose loolu ngeen mënut a comprendre ba léegi. si comprendre maanaam ki fa nekk gis nga ki fa nekk lu mu gëm loo yaayam loolu la yaayam di gëm yaayam maanaam boo leen laajtee yaayam dina ne maanaam dépensé nañ temps si moom. waaw léegi tey jii Sadio xaaral ma expliqué la Sadio ñun ñëpp ay sénégalais lañ yow tey sa doom tukki di la laaj yenn xaalis yi wax dëgg yàlla gënati war nga xam ne lii jaadootul parce que tey jii ku nekk ci safaan ñun man mii tey man mën naa tukki exemple mën naa nekk France wala ma nekk beneen dëkk peut-être may doog a dem nii mu dëgër mais nag am na yenn somme yoo xamante ne sa doom bu la koy laaj war nga am taxaw seetlu war a xam ne fii kat yaa quelque chose mais man mère bi ci boppam mu ne non mère bi am na lu mu xam mère bi mu xamee ne doomam mu ngi koy laaj yenn xaalis yi kon boobu waru woon a bàyyi doomu jàmbur ji muy dem
boobu xelam mënoon naa nàcc gis nga fii loo bëgg a gëm ngay gëm loo bëggut a gëm di ko gëm comme ça di wax li nga xamante ne lii daal moom moo la arrangé wala lii nii moom moo arrangé nit ñi wala parce que man daa yomb trop ci man dafa affaire bi daal dafa yomb que ne moom mais moom xamul li xew yéen ngeen ne kenn moom victime la moom yabal na ci mais tamit nag nañ waxante dëgg non loolu tamit li ma lay expliquer li ma la bëgg expliquer mooy gis nga bon xalaat yooyu noonu yëpp peut-être ñoom maanaam amaana ñoom wóolu nañ seen doom wóolu boo xamante ni am nañ confiance seen doom confiance boo xamante ni dinañ jaral ba ñoom duñu xalaat bu bëri boobu noonu parce que dañoo wóolu seen te dañ koo jox confiance à 100% donc loolu mën a tax ñu du ma ko weddi am na xamante ni ba léegi ñu ngi foofu noonu laa lay wax nii wallahi lazim seen parents am na koo xamante ni barki alxuraan muy Côte d'Ivoire foofu noonu ba pare yéen modérateur ñoo fi nekk nii wàcce leen ñëpp ngeen bàyyi fi Roxu ak kii nga ñëpp wàcc s'il te plaît sànq wuyu ma sànq am na benn Sadio continue léegi dama leen di expliquer nee na nga ñëw léegi dama leen di expliquer Roxu ñëwal déedéet bàyyi Sadio mu nekk baax na Sadio ñëwal léegi waaw ñëwal dama leen di expliquer c'est que man bu ma wàcc fi te comprendre leen quoi moo tax ma toog fi ba léegi dama leen expliquer maanaam kii nii ñu koy waxee sax Bamba lu mu gëmloo yaayam loolu la yaayam di gëm Bamba mun na nekk foofu gëmloo yaayam wala gëmloo papam moom mu ngi Canada wala mu gëmloo papam moom mu ngi école de football bu mag wala mu gëmloo papam lu munti gëmloo papam da ko koy gëmloo te papam loolu lay gëm parce que wóolu nañ ko du ñu jéem a réfléchir à maanaam 3-4 fois dañuy gëm ni carrément kii lii la fa nekkee te yónnee nañ ko xaalis gën na ko ci maanaam ci loolu la nekk fekk moom nekkul ci léegi nag ñoom maanaam yaayu Bamba si waxtaan waaye li mu ngi école fii non taalibe Cheikh mooy école te gisuma ko ci kaw léegi yaayu graaw léegi yaayu yéen may dégg yéen a ngi may dégg yaayu waaw ñu ngi lay dégg ñëwal yaayu Bamba li ko doom gëmloo moom loolu gëmloo yaayu Cheikh parce que yaayu Bamba xamu ci dara am na ñoo xamante ñu ngi foofu noonu gëmloo seen parents yi ñu ngi Canada wala ñu ngi bërëb sàngam fekk ñu fa léegi nag ñoom loolu la ñu mën a gëm léegi imagine yaayu Cheikh bu ñëwee demande yaayu Bamba sa doom bi fu mu nekk nii sama doom bi da wax dëgg yàlla mu ngi bërëb sàngam mu ngi si jàmm wax dëgg yàlla loolu la ñu fi gëm loolu la mën a gëm Sadio fii tam ñu ne nit yaa ngi Canada te fii ku ne xam na ne ku dem nag di nga yónnee photo xanaa tubaarikàlla Italie gi sax nag ku fa dem di nga def photo boo xam ne di nga taxaw fi prison yi sax nag di naawe xanaa nag waaw wax dëgg yàlla loolu moom yomb na trop maa ngi Canada boo xamante ne yow yónnee woo photo noonu nga taxaw ci glace gi déglu leen ma déglu leen ma rek néew ma leen ni kii ni nga koy waxatee sax Bamba dafa gëmloo yaay non waxuma Bamba da nga ne am na ñoo xam ne xoolal wuyu ma Sadio man moom dina ci am yoo xam ne dinaa d'accord mais am na yoo xam ne ma ci d'accord parce que tey nee nga am na ñoo xam ne ñu ngi gëmloo seen waajur yi ne ñoom ñu ngi Canada dama ne ay seen ne maa ngi Canada mais loolu noonu du yàgg xanaa boo nekkee Canada sax sa yaay dina ne la mon fiston yónnee ma sax benn photo xam nga Canada moom ku ne xam na ne nga taxaw nii ci glace bi tibb ko loolu moom moo nekk kii bi loolu xanaa nag au moins di nga yónnee photo loolu ñu koy defee d'abord dañuy dem mooy aéroport ville maanaam ville boobu ñu nekk dëkk Afrique yooyu aéroport bu ñu nekk dañuy dem ba foofu noonu d'abord def fa ay photo gëmloon ni carrément egg nañu Canada yaa ngi dégg te deuxièmement dañuy yor foofu noonu dañuy dem ci ay appartement de luxe yoo xamante ni ay mentor maanaam soi-disant mentor millionnaire ñoo ko fay nekk dañ koy louer juste pour jouer attitude maanaam juste pour képp ko xam ne da nga bëgg gëmloo sa parents yaa ngi bërëb sàngam da ngay dem foofu def ay photo def ay vidéo yu normal envoyé ko say parents tamit da ngay def appel vidéo foofu ngay dugg def appel vidéo nii mu leer nañ buñ la xoolee ne sama doom bi de mu ngi si jàmm maanaam lépp lu ñu mën a gëmloo seen parents yi pour seen parents yi xam ne carrément ñoom ñi nekkuñ ci safaan dañ koy def
fokk loolu noonu existé wul loolu noonu pour gëmloo maanaam pour dalal xelu parents yi la léegi nag bu ko defee sa yaay moom du xam ci li nga nekk sa papa du xam ci li nga nekk léegi sooy woo nit ki su bañee yow mun nga wax sa papa nga ne ko papa waxal kii man maa ngi Canada maa ngi nii maa ngi sa papa su demee foofu noonu loolu lay wax dëgg bi lay wax parce que loolu ko gëmloo moo tax est-ce que vous avez compris. si comprendre nañ xam nañ fi wala di expliquer parce que foofu noonu non man foofu li ma fa gis sax wala du ma sax di expliquer parce que am na su ma ko expliquer fii de mooy loolu mais damay leen expliquer foofu noonu booy nit maanaam booy fa nekk ci alxuraani karim capable boo xamante nii billahi wallahi li jëlee Cheikh fii nii man li ma jëlee fii yóbbu ma ko. man na cas bi pare naa ci comme lii moom dafa compliqué. te man xam naa ne li may wax. comme affaire yi nii la demee kon kay baarikàlla Sadio li nga wax lépp ay dëgg. vraiment macha allah. dama leen di ñaan rek. billahi wa rasul da ngeen dugg sama compte ngeen xool ci suuf vidéo yu njëkk yi ci suuf parce que bi 2023 ngeen xool bu ko defee di ngeen gën a mën a comprendre wala ngeen dem YouTube ngeen suuf interview yu ma def bu ko defee di ngeen gën a mën a comprendre situation bi lu mu demee. affaire bi ku leen wax leneen lu ko neex. Juste Sadio pour confirmer du ma ne désolé je sais pas daa mel ni day def écho. non deful écho de modérateur yi jël mbarakata bu ma jël bul jël s'il te plaît. ñu lay jàngal comment tu manipules les gens pour mun a andi ay nit ci sa réseau pour nga mun a gagner xaalis. t'as parfaitement non mais réseau maçonnique la. Je peux pas dire que maçonnique la ou sacrifice humain parce que man am naa sama cousin bu ci dugg sama cousine convaincre nañ ñu ba sonn ils ont pas réussi ñu dugal ma si mais mosuñu leen genre proposer loo xam ne daf leen di reyloo nit wala daf leen di sacrifier loo quelqu'un ci seen famille c'est juste que dañ lay jàngal ni ngay manipuler ba mun a andi nit ci sa réseau pour nga mun a gagner xaalis du moment que yow joxe nga sa xaalis ba pare ñu bëri loolu moo leen di tax ñu dem di def du n'importe quoi parce que dañuy dugal seen xaalis ba pare te dañ leen gëm loolu woon que dañu war a nekk millionnaire am na ñoo xam ne jàkk nañ ci seen jàng ay koo xam ne dafa am bac war a dem def ay études mu bàyyi lépp topp leen du coup dafa dem ba moom ci boppam dafa réer du coup objectif am mooy je vais tout faire pour avoir mes millions du coup li ñu def mooy dañuy jéem a convaincre ku nekk pour dugal la ci seen réseau parce que dañ la naan yow mënoo gagner tant que andiwoo nit à gauche nit à droite et pour nga mun a gagner je sais pas 100 000 ou 30 000 du coup ñoom lu nekk la ñuy fen di ko lay ci seen entourage pour dugal ci nit mais sacrifice humain moom mosuma ko cee dégg. sama cousine duggoon na ci. sama cousin dugg nañ ci amul lu def pour dugal ma ci. mais man bi ma demee bi ñu expliqué seen explication doyuma parce que lu ñu may wax da ngay andi nit à gauche mu joxe 500 000 nit à droite pour yow nga gagner 30 000 automatiquement ma ne ko yow man su ma indee nit man ma joxe 500 000 kooku joxe 500 000 1 million 500 pour que je gagne 50 000 loolu mooy lan yéen genre da ngeen di jël 1 million 450 pour man ma gagner 50 000 si loolu yëpp si loolu kese c'est même pas logique parce que temps yooyu mooy produit aloe vera yi ñoo amoon naa sama copine bu doon jaay loolu day jënd après su jaayee am bénéfice ma ne la man mënuma dugal sama xaalis si loo xam ne da ngeen ne marketing la de réseau ou je sais pas quoi te aw ma benn produit pour man damay ñëw joxe sama xaalis ngeen jox ma dem jaay su ma jaay am sama bénéfice mais mënoo leen ma wax da ngay andi ay nit ay gauche ay droite pour ma gagner mais forcé wuñ ma si dara bi ma waxee bi ñu expliqué après je dis que j'adhère pas parce que doyuma dañ maa bàyyi ma ñibbi. C'était juste pour voilà sama expérience bi ma fa jot a dund la dem naa ba si ñoom j'ai jamais adhéré mais voilà j'ai jamais aussi. mais yow li ngay wax Fodé wala LR. C'était Cunet c'était en 2016. ñu ngi woon Mariste. ok après ñoom Bamba nag je sais pas seen histoire ndax Cunet la wala dañ kidnapping la wala réseau maçonnique la je sais pas mais man Cunet bi ma dégg ak bi ma fa yóbboo li ñu ma expliqué c'était ça. En vrai après nag ñoom Bamba xaw ma la seen problème nu mu demee est-ce que c'est réellement Cunet parce que amaguñu ay preuves sur ça du coup ku nekk da ngay def say théorie rek di def ay suppositions parce que dañ ne affaire bi demande yi nu mu mel dafa niroo ak Cunet mais kenn mënul wax génne preuve que ne c'est réellement Cunet Cunet c'est mauvais c'est vraiment mauvais parce que dinañ la jàngal manipulation di nga fenn ay nit comme ni ko Sadio waxee am na ñoo xam ne dañ lay gëmloo ne ñoo ngi Europe fekk ñoo ngi biir peut-être Côte d'Ivoire ou je ne sais pas ou juste pour nga dugal sa xaalis boo demee ba si biir lañ lay soog a wax dëgg
mais après manipulation yooyu au début man on m'avait clairement dit que c'était Qnet parce que c'était mon cousin dañ ma ne woon carrément Qnet la voilà merci c'était tout. nuyu naa leen Sadio maa ngi dugg sa lalal ro nuyu naa waa tim commentaire princesse Sadio d'amour lu mu leen di expliquer côté manipulation pour nga convaincre nit ñi wan leen ne yaa ngi ci jàmm même chose Bamba joué na ko ak famille wam parce que am na ay photo yu mu doon yónnee gelam tamit mu nekk ci benn restaurant ñu mais loxo bi la photo ak table bi nii bien garni pour wane ne moom ci jàmm ci cas bii nii Bamba defoon na genre yooyu noonu moom laa leen doon bëgg a wax rek mais xaritam ñoom nee nañ loolu loxo bi ku ko xool xam ne du loxo Bamba xaritam yi loolu la ñu wax mais gelam la doon envoyé photo yooyu noonu juste pour confirmer moom Sadio lu muy wax que ni dañuy def le tout pour wane ne ñu ngi ci jàmm ñu ngi dundu luxe et tout waaw loolu la rek côté Qnet bi tamit je pense que même somme bi la ñuy laajte 850 000 yi mais dañuy xool nit ki lu mu gën a bëgg rek ñu xëcc la ci loolu xam nañ ne ñi ay jeunes lañ ñoo bokk club de football bokk groupe ñoom loolu la ñu xam dañu gën a nekk ay pro ñu nax leen ci affaire football léegi tey ji bu ñu fekkee koo xamante ne ndeysaan day dem ci entreprise yi ñu def ay affaire stage affaire RH affaire yooyu noonu ñoom côté entreprise dañ leen di naxee kenn ku ci nekk dañuy xool li nga gën a bëgg ñu naxee la ko ba jëlee la Sénégal yóbbu la loolu la rek parce que Qnet bi dafa demoon ba dafa siiw ñëpp xam Qnet ñëpp commencé combat bi Sadio mii nii man dama koy gis des fois ñu ciy def ay vidéo page am boo ci duggee da nga gis vidéo yu bëri du coup comme affaire yi nit ñi dem nañ ba comprendre ñoom dañuy changer stratégie kenn ku ci nekk rek ci li nga gën a bëgg rek lañ lay naxee ba yóbbu la pour lekk sa xaalis peut-être nag xale bi ndeysaan li ko rey peut-être benn incident la woon bu nekk seen biir moo indi affaire u rey mais yàlla rek a xam cas bi daal mu ngi noonu ñu def ci nànk rek mais dama doon préciser rek comme Sadio lu mu doon wax affaire manipulation kese la moo ne ci biir dañ lay manipuler nax la ba lekk sa xaalis ñun loolu moo leen intéressé merci beaucoup kay princesse waaw man de léegi nag man am na ñu bëri ñoo xamante ne mën naa ne maa tax ba demuñu ci parce que dañ ma ci doon laaj seen abi mën naa ne non lu yëg li parce que man dama leen yàgg di suivre gis nga am na ku nekkoon RFM dafa gaañu xale bu góor bi passe partout moom ci lii la doon wax tout le temps la ci doon wax di sensibiliser jeunes yi man ci laa comprendre lu bëri mais réseau la bu doy waar sax en tout cas nit ñi daal war nañoo bàyyi kaay liggéeyal ma jox ki nga xamante ne moom moo soxla sa expérience moo soxla pour nga liggéeyal ko kooku moo war a yëkkati xaalisam daggal la billet mettre la dans de bonnes conditions parce que moom moo soxla ku ko liggéeyal mais yow kaay liggéey da nga ñëw pour liggéey pour am xaalis mais tu n'es pas censé nga yëkkati yow sa xaalis di ko ci def loolu rek ku la ko wax dawal ba laal sa ndox baal leen ba nag maa ngi wàcc. li fi mu toll nii. affaire de réseau neexut a wax de en tout cas daal comme ñoom daal fi mu toll lu leen arrangé comme kii daal li mu wax loolooy dëgg man nag cas bi maîtriser ma ko xam naa dama koy mujjee bàyyi rek parce que man daal maîtriser ma ko. affaire de faramason la de. xam nga yéen a ngi fii mentionné liggéeyu jàmbur te ku ci wax ngeen ne day yàq liggéeyu jàmbur te ngeen a arrêté tur yi ngeen fii yàlla baax na mais kenn dootu ma indil coow ngeen di mentionné noonu bëgg ko ci siif yéen taal leen live ngeen waxal ko seen bopp marque bi ngeen fii bind pour lan la. dañoo ñàkk jom. man da ngeen a foog ne ki ma xuloo la moom marque bi kooku moomu ko di man mi am naa sama mbokk yu ci bokk di am naa samay xarit yu ci bokk man mënoo leen maa cokk ba ma tàkk su may tàkk man lay neex ma tàkk jarul ngeen di mentionné sànq ba tey gis naa leen de
man damaa jaxasoo waa léegi kon tubaarikàlla Alaaji Modou Mbow demal nga noppalu tëddal. tëdd naa ko suba. demal nga fay nga tëdd nga nelaw ba suba jàmm suba ma woo. mënoo nekk ci kaw live may fay sax loolu mënul nekk. non fayal nga dem tëdd na nga noppaliku. fayal na ñoom ñëpp dem ñu ngi nii toog amuñu jëkkër pour suñu paas yi ñenn ñi seen far yi ñëwut ñi bàyyi nañ leen boo taaloon ba suba nii la ñuy toogandoo ak ñoom. mais wax nga loolu modérateur moo fi nekk di jël nit ñi laa wax yéen seen modérateur yëpp laay dundee. wala li ngeen di def maa koy gis. non amul problème ñoom ñëpp laay dundee modérateur. Modou nga def waaw ziar naa la. kookal la. voilà. waaw. non Rox dama bëggoon teg ay audio ngeen déglu. wala vidéo tegal balaa ñu dégg sama frère bu. sama waa ji ma YouTube ci télémon la. ma dugal léegi yóbbu ko gën a plan rek mu tegal ñu lii après nga tàggatoo nga tëj. non man modérateur yi sama problème dinaa ko régler ak ñoom de. waaw xam naa ne moom loxo barakate génn ci. xaw ma ban modérateur moo fi nekk di jël nit ñi nii mais après di nga ma wax li nga ma yabee Black ñëwal. waaw xaaral ma dugal kii bi taf ci YouTube bi ngeen dégg ko. bu ko defee ci télé bi mu gën a fort. yéen dama leen ne ngeen jël. man yéen a ngi jël gisuma sax Black Modou dafa ñuul nii ci man. gisuma ñëpp a ñuul. parce que yéen a jël man dama xam ni ngeen di jël Black xaaral. waaw Black xaaral. modérateur yi bu leen ma fontoo. seen demande yi yéen def la Sénégalais mais yéen mérité woo leen sax def modérateur ay baadoo la ngeen. non xam naa ne du yow nan ngeen di nekkee ci suuf di jëlee ku nekk ci kaw man mi ne ci live man maa taal sama live maa ngi gis samay demande ngeen di jël di wàccee di jël di tëj micro du ngeen arrêté bu ma kenn jëlal kenn. dañoo bëgg a saboter sa live. Black Modou ñëwal. xaaral muy ñëw dugal naa affaire yi. waaw xaaral mu ngi ñëw mu ngi def recherche tons. nerve quoi même. Black Sifa. waaw mu ngi ñëw léegi ngeen. yoo xam ne day indi yabee. bu baax ngeen mën a ko ñëwal. ñu déglu. ok c'est bon xaaral mën naa leen ci. yéen a ngi dégg. D'accord. Je pense que aujourd'hui, vous approchez de tout. C'est pourquoi on est là, parce que moi j'ai démarré cette activité depuis à l'an 2017, le 1er février 2017. Donc, dans ce cas, xaaral ma changé vidéo bi kon ngeen mën ci dégg bu baax a baax. mu ngi nii xaaral ma génne vidéo bi ok. mais Black est-ce que loolu ñu expliquer rek mu gën a gaaw. en fait réseau bi. réseau la pour expliquer leen pour ngeen mën a comprendre ci gàttal. dafa am réseau bi dafa am ñu bëri ñoo xamante ne bii mën nañ 1000 personnes 1000 personnes lañ mat parce que récemment ci juin bi passé 22 Burkinabé lañu interpellé ak 9 Ghanéens par Interpol bu Ghana. pratique yi nga xamante ne bii moom lañ leen di toppee mooy des pratiques maçonniques comment on appelle escroquerie abus de confiance usage de faux ba pare am na ñoo xamante ne fekk nañ ci ñoom ay armes léegi nag nationalité yi nga xamante ne bii lañ ne ñoom ñoo ci bokkoon mooy Sénégal ñoom seen zone à part la parce que ñoom bu ñu la indee dañ lay bëgg a teg ak ñi nga xamante ne bii ñoo dégg làkk bi ngay làkk ñoom noonu lañ leen di tegalee léegi nag bu ñu indee Sénégalais yi Sénégalais la ñuy tegale bi am na beneen réseau encore boo xam ne ay Camerounais lañ jàpp yoo xam ne ñoom ba tey même Ghana boobu la ci ville bu tudd Koumassi le ville bi tudd même pratique yi ma leen di wax nii même pratique yooyu la parce que Ghana dafa am ay réseau yoo xamante ne bii kenn mënu ko wax ci internet mais c'est tellement dangereux que du rek parce que li nga xam ne moo leen wumbu dafa bëri dafa am prostitution
am li nga xamante ni bii mooy escroquerie am beneen phase bi nga xamante ni moom la ñuy tàndee piège bi njëkk bi mooy maanaam dañ lay gëmloo ne da ngay jaay ay produits nee nañ la boo jaayee produit yi da ngay am xaalis léegi après par la suite du yow yaay wax. non mënumaa fay rox mu ngi ci kaw mënumaa fay. waaw black mode mi sax gars yi dañ ko jël. mais grave waaw coo jubul. li nga xamante ne bii li nga xamante ne bii mooy li nga xamante ne bii mooy maanaam tey jii ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo ci nekk majoritairement mooy ñoom dañuy jël ay nit di leen yóbbu ci ay endroit yu bëri te loolu noonu police yi nga xamante ne bii ñoo seq union bi ñu ci bëri dañ ko interdit mais teewul gars yi buñ leen di wax ne nañ ko bañ a def mais dañ koy continuer di ko def te teewul ay jeunes ñoo ci dee du c'est la première fois nit dee ci ay jeunes la ba pare fi ñu lay yóbbu ñoom lekk yi ñu lay jox yow doo ko mën a lekk loolu mooy première des choses mooy lekk yooyu doo ko mën a lekk doo ko mën a jëfandikoo doo ko mën a kii boo laajtee sa xaalis bu yàggee bu boobaa musiba dina ci am donc looloo tax booy ñu leen di sacrifier ci gratuite. te loolu dafa war a changer parce que booy il faut que ñu xam clairement ci li ñuy dugg parce que dangereux boo xamante ne bii boo ci xasee ba dugg amul pas arrière boo ci xasee dugg nga ci bu njëkk ba kan 72 heures lu tax nga wàccee ko jël nga ko ba pare kay mu ngi commencé wax bu leen ko wàccee ah mais Rox yaa ngi may dégg jël ngeen ko kay mu ngi wax bu leen ko wàccee yéen modérateurs yi barki Serigne Saliou Mbacké billahi mboolu fayal dama man maa ko def man mi leen def modérateur baadoola yi ngeen doon jël modérateur ngeen di yéegal nit ñi man déjà sama téléphone bii may live nii rek da ngeen di yéegal nit day wax sax du ma xam kii wax day noir ci kaw parce que jëluma ko yéen a ko jël du ma xam kan mooy wax du ngeen bàyyi man mi ne ci kaw may jël yéen baax na amul benn problème amul benn problème nekk leen ci jàmm ñu fanaan jàmm ak salaam damay couper nekk leen ci jàmm